Albourakh Events présente mbokki Sénégal le 12 janvier ci arène nationale ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux le Bordelais de Villeneuve-Saint-Georges le troisième tigre de Fass moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko le fou de Grand Yoff xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. waaye mbokk yi Albourakh du yem foofu de ci bés boobu Diène Diouf Kaïré dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla. Talfa gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux. Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor. Armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibou Afia bu Médina. Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou. Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2. Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. mbokk yi loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. pour yéen ñi nekk ci diaspora bi 13,99 € dong ngeen ko mën a jëndee. waa Sénégal 5000 francs CFA. kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'arène nationale ñu ànd ci ak Albourakh Events. Thank you.
dëggal mu tuus ndax bi muy commencé lëndëm xam naa ne li mu war a baax yëpp xam naa ne bu daanelee benn daaneel xale yi nee naa la dañoo xër ba wàcc lu bëri ñaata moo des ñaata pour cent la ah ñu ñaat la waaw man na jël kii ba tous bi jeex ma si kanam yaa dem toog na la si kanam nga jël ko yàlla na ndaw wuy ma biir géew mo Hey, hey, hey!
rahmaani jàmm rahimi jàmm yàlla jàmm yàgg